asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal xaq di leen baal di ñaan sunu borom yàlla nañu defal tawfiq defal ñu dund gu barkeel ak jaamu yàlla gu ñu nangu defal ñu sutura sàmmal ñu sunu diine dëgëral sunu ngëm tënk ñu ci njub ba bañuy faatu ci barke alquranul karim barke yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam barke sunu sëriñ cheikhna ahmad tijaani radiallahu anhu. ñuy nuyu mboolem kilifa yépp leen balu xaq. sujet bi nga xam ne nag mooy wàllu weer ak wàllu koor ak kori bokkul ci sujet yi nga xam ne dañ ci daan faral di wax ndax day sujet boo xam ne lu ñuy wax def li la neex ak topp la nga gëm ak def la la doy ak wone ci sa bopp def caa bari maam nekkul sujet boo xam ne dañuy xool la diine ñun ñépp ñu daat cay booloo ànd caak yu ni mel bu weer ak woreek tabaskeek yooyu taxawee rek ci ngay gis ne nit ñi bari na yuñ bokklewul dangay gis ñu ànd lool waaye bu weer wa jotee foofu lañuy tàqali koowee dangay gis ñu gëmante lool waaye bu weer wa jotee ci lañuy weddantee dangay gis ku gëm say wax lool waaye gëmu sa weer ak sa wori gëmu ko dafa mel ne ku nekk bu loola jotee da ngay jël sa yoonu bopp moo tax daanaka xaar ba bis boobu jot ngay bëgg a wax ak nit ñi day xaw a jafe moo tax li doon sunu aada ci jamono ju nekk rek mooy loola bu jotee daanaka lañ ca jàpp ak lañ ca gis ñañu njabooteeg ñi nekk ci seen responsabilité ñu sant leen loola wala teg leen ci yoon woowa daati wakkirlu ci sunu borom yàlla rek mu jeex. daanaka daal weeru koor boo koy xool weeru maatay lay nural koor yeeg yooyu maatay ak li ma neex laay def ciy wëri amaana nit ñi ñooy nekk ci dëgg nag man may def maatay ak yu ni mel waaye daal booloo wuñ xool lay dëgg ñu topp ca moom loola nekkuñ ci. maa ngi déglu tey RFM ñu dalal imam Makhtar Njaay ci commission bi séentu affaire weer la bokk. ñu laaj ko ci réew yi nga xam ne dañuy woor ak di wori te du am problème lan mooy problème mu Sénégal mu wone ne Sénégal beneen cas bu particulier moo fi nekk mooy dañu am ay affaire ay tariqaak am ay kuréel am ay mouvement dafay mel ne daal yooyu ñu am moo tax mbir mi dafay jafe daal ci ni mu ko waxee moom. daanaka kon li wax ja daal la muy tekki dëgg-dëgg kon mooy feek ay tarixa ki mouvement ngi am nit ñi duñ mën a ànd dafa mel ne kon mouvement yi ak tarixa yi suñ déggee waxam dafa mel ne est-ce que yàquñ mbir mi kon te fekk ñoo ko waroon defar mënees na koo déggee ci ni mu waxe waaye tey nag man suñu wax ci sujet bi nga xam ne daawuñu ci wax jëmul ci këru diine yeeg seen taxawaay ci mbir yi ndax incha allahu jàpp naa ne kër yëpp danañ bokk wareendoo suba ci àllarba gi
dafa am nag ñu ci daan beddeeku ñoo xam ne dañ daan jiitu ci koor gi daan jiitu léeg-léeg ci kori gi te ñun ñu yàgg a wax ne ñooñe lépp lu ñu def wala ñu wax ko wala ñu doxal ko du dëgg même bu nuroo dëgg yàlla taxul diine taxul même bu ko nuróowee dafa am ab benn ligne bu ñuy topp rek ci kaw loola lañuy wooree ci kaw loola lañuy wooree su ko defee lañ xasee taalibe yenn yi naan dañuy déglu seen sëriñ ñoom noonu lañuy déglu seen sëriñ lool nag dafa mosoon a leer ay tey day gën a leer nag ndax Arabie Saoudite du sukkandiku ci gis-gisu keneen loolu kenn du ko weddi loolu ñépp xam nañ loolu Arabie Saoudite lu génn Arabie Saoudite du ci sukkandiku maanaam deesul mën a wax ne benn dëkk ci réewu naar yi woor na Arabie Saoudite ci gis-gisu dëkk boobu la sukkandiku déedéet Arabie Saoudite ci gis-gisu boppam lay sukkandiku moom ndax xëy na dafay wax ne suufam yaatu ne yaatu goo xam ne bu ko ci gisul rek mbir mi mën naa doyloo xaar ba subaak yu ni mel waaye taalibe Arabie Saoudite yi nekk fii nga xam ne daanaka boo xoolee ibaadu yépp taalibe Arabie Saoudite lañ waaye ibaadu yi ci seen biir bool nekkuñu benn maanaam ay kuréel lañ ay pàcc yu bokkul waaye ñépp daal rafetlu nañ mbiri Arabie Saoudite doyloo nañ ko itam illa qalilan ñooñu doyloo mbiri Arabie Saoudite nag ba mu ëpp nag ñooñ lañu wax wahabiya mooy ñooy ay Mohammed Ahmed Lo ña ko dar wër ko ay musulman de Dakar ak gaa yooyu ñoom liñ daan njëkk a woore nit ñi dafay fekk ne Arabie Saoudite daf ne weer wi feeñ na foofa su ko defee ñu sukkandiku ci gisu Arabie Saoudite buñ ci amee Sénégal dolli ci buñ ci amee Mali dolli buñ ci amee yeneen dolli waaye Arabie Saoudite ga gis ga ca lañ dépendre suñ gisee fii day nekk ndollent suñ gisee lu ñu wër day nekk ndollent rek tey nag Arabie Saoudite gisul est-ce que seen tuna sax waaye àllarba lay wari pour nga xam ne Arabie Saoudite gi rek a compté woon am na ñeneen ñu wari tey am na ñu gis tey am na ñu sukkandiku ci gisuk ñu ñu wër am na ñu wax yu mu feeñ fii ci réew mi ana musulman de Dakar ana Mohammed Ahmed Lo mi waxoon ne fu weer feeñ ci àddina dañoo war a woor loolu mooy tawhid jullit ñi nga xam seen lépp dañ ko ciblé ci tarixa yi pour ŋàññi ko waaw dañoo gëm ay sëriñ dañuy def nangam dañ di fen ñoo gën a gëm nit ñi fuuf duñ ko kafe kenn wariwul ñépp a ngi xaar ba suba te liñ gëmloo woon nit ñi ci sunna mooy fu mu feeñ da ngeen war a wari man nag bu ma bàyyiwul wax ci sujet ay wahabi yu nag yu mel noonu nag di leen tontoog wala di wax ci seeni mbir daanaka dama koy gëj def lool ndax seeni caaxaan daanaka dafa leer nit ñi ba mu ëpp ba wax ca jot gu bari moom moo ko war a waral te nit jot amatul ñu ngi ci yeneen yu ñu gën a loolu
waaye dafay am sujet yoo xam ne faw ñu dellusiwaat pour confirmer waat lañu waxoon démb ne wahabiyun lépp lum nekk caaxaan la même bu nuroo dëgg. affaire koor ak koreek gëm ñoo gën a tar ñi gëm sëriñ si. Arabie Saoudite wariwuñu léegi ci lan lañ koy teg ñoom? dafa feeñul fii ci réew mi wala dañoo gëstuwul fii ci réew mi? bitim réew wii ñu wër dafa feeñul ba tax ñoom ñu ne weer wi feeñul. kon musulman de Dakar lim annoncé nit ñi ne weer wi feeñu dañuy mottali Ramadan fanweereelu fan tey mooy talaata, ëllëg ca alarba ga mooy première fan ci shawal. loolu du dëgg. li tax du dëgg mooy am na ay jullit yu wori tey. loolu warul fekk musulman de Dakar muy woor, warul fekk benn wahabi muy woor, warul fekk kenn kuy woote woo sunna muy woor, parce que am na ay jullit yu ko gis ba dog seen koor tey. lu tax gëstuwuñ jullit ñooñu? réew yi ñuy wër, réew yi ci wori, lu tax gëstuwuñ réew yooyu? kon benn wahabi warutu la wax kenn lenn damay xaar sama sëriñ ak damay def nangam. ku nekk daf ci am droit, ndax ñi woote woon ne ñoo jege sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo njëkk a xàcc ci yoon wi. ñoom ñoo njëkk a topp seeni bakkan te yàggee nañ ko. tey nag dafa leer ndax Arabie Saoudite wariwut, ñu ñàkk a wari ba pare yëgal nit ñi nag ne leen weer wi feeñul, kenn gisu ko, léegi dañuy mottali. waaw ñi wari tey nag moom ñoom fuñ ko teg? ñoom réew yi wari te jege la fuñ ko teg? démb gis naa Mor Kébé ñu dugal vidéo am bu muy xutba di wax caaxaan yi nekk Sénégal. dégg nga Mauritanie woor te wóoro, wala Gambie woor te wóoro, wala mu wari te wari woo, mu cay dal affaire sëriñ. léegi lu leen tee wari ñoom tey? Ahmed Lo def na ci conférence bu am solo ci affaire weer yeeg seen tu yeeg yooyu, sol ab mbubb mu bula ak weeram yu ñaaw yooyu, wax ba géex. loola mu def tey tax génnul wax ne wari jot na. man wahabi mosul nekk sama problème, dama koy wax man pour nit ñi ci am ay dut ak ci seen caaxaan ak yooyu mu am lu ko confirmer. ndax ñoom wax nañ ñëpp ne weer wi feeñu te ñoom du woon ñoom ñoo war a wax loolu. ñoom toujours rek buñ amee information dañoo war a wari, ndax loolu la ñu xamal nit ñi ne loolu mooy sunna. ñoom nag ñooy njëkk a violé sunna. moom ñooy nooni sunna yi jiitu, ñooy wahabiyuna yi. seen yoon newul ci sunna, li seen yoon ne mooy la seen kilifa di def ak li leen sant ak la ñuy toppandoo ay nit, waaye naan dëkk bi yeeg naa nga ay taalibey dëkk lañu ñoom. waaw man nag ak ñu bare principe du changé. man dëkk du ko changé, sëriñ du ko changé, kër diine du ko changé, dara du ko changé. man li ma mel loolu mooy dox ba ilaahi ba may faatu. dëkk du ma tënk, kër du ma tënk, sëriñ du ma tënk. li ma sharia sant su ma koy appliqué du ma xool, damay gëmm dem def ko ba pare nag door a xool est-ce que kër gi def nañ koom déet, est-ce que sëriñ bi def na koom déet, dégg nga, est-ce que nangam. alhamdulilah rabbil alamin. yàlla may ñu ay kilifa yoo xam ne tegu ci sharia, bu jotee ñu wax ko, ñi ànd ceeg ñoom. bu du woon loolu duñ mën a am sëriñ ñun, ndax mënuñu topp nit ci gis ne tey shar'an mën naa cee wari ma topp leneen ngir loolu mënuma ko.
mënuma topp Arabie Saoudite mënuma topp Demba Saoudite moo tax suñ principe du mas a changé ci àddina waaye dañoo mosoon a wax ne wahabiyuuna yi ci caaxaan lañ taxaw di jaamu yàlla ñoom luñ la wax du dëgg ay musulman de Dakar ak ay Omar Sall ak ay Maam Ngor Njaay ak weer yu feeñu tëg nangam ñu mus ñu nekk ci dëgg mësuñu nekk ci dëgg weer nag ak woreek wori moom daanaka duñ ci faral di àddu waaye bile tey moom faaw ñu adresse suñu wax ci wahabiyuuna yi woo leen jaar ci seen tur seen ñàkk a wori tey ban justification ci sharia bu dëppoog yi ñi mosoon a wax lañuy mën a am ba ñàkk a wori gi di nekk lu wér àgg na ci naa fekk nag moom waxa bi naan ndox tey ngir wari suba loolu amul problème moom waaye lu mu ci mën a doon du loolu la jaay nit ñi moo tax kuy topp waxa bi safara rek ndax ak dëggu amu fa wa kunu maa saadiqiina moom xam naa wahabiyuuna yi dégguñu lool booy ànd da ngay ànd ak ku dëggu ku dul changé man de wori naa te nag dama daan déglu musulman Dakar lu ñu wax su ma ca amee information damay wori damay déglu nit yi tarixa yi lu ñu wax su ma ci amee information damay wori damay déglu ci internet beeg di gëstu su ma ci amee information damay wori dara tënkuma te principe bi du changé ba ilaa yawmi diini wante dañoo yàgg a wax ne wahabiyuuna yi ay caaxaankat lañ te ci diine lañuy caaxaane li gën a garaaw toppuñu yàlla toppuñu sharia toppuñu sunna ligne biñ leen traceel ci ligne boobu lañuy topp parlookat lañu bu Arabie Saoudite wariwut duñu wari li tax ñuy njëkk a woor nit ñi day fekk Arabie Saoudite dafa njëkk a woor li tax ñuy njëkk a wari day fekk Arabie Saoudite dafa njëkk a wari tey Arabie Saoudite wariwul mbir ma leer na naañ ku nekk xam na fu carte gi féete wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu